salaamaaleykum képp kuy dem Gorée xam nga lii képp kuy dem Gorée xam nga lii comme nañoo nekk ci jubal jubbanti nag port li ma fa gis démb urgence bu ñu war a jubbanti la ci ñi nga xam ne dañuy jóge Dakar ak fu ne ci àdduna bi pour dem Gorée lii ay taxe la yoo xam ni yaa ngi koy daggee port à coût de 500 francs ñun démb ñett lañ war a dem Gorée de 9h ba 16h 9h ba 16h demuma rendez-vous mujjul am parce que 9h ba 16h mënuñu dem ci kaw ci lenn lii boo ñëwee moom lañ lay wax moom ngay njëkk a jënd muy taxe boo xam ne war na dugg ci commune bi balaa may continuer mais yow nan nga mën a dëkkee Sénégal nga dëkk Sénégal di dem Gorée ñu ne da ngay fay benn taxe boo xam ni dafa war a dugg ci commune bi te yow boo jógee Gorée di ñëw fii amul benn taxe booy fay ba pare bu fekkee dëkkoo Gorée yow résidé woo Gorée 1000 francs ngay jëndee billet bi da ngay jënd lii 500 jënd billet 1000 francs pour dem Gorée léegi bu dee Gorée nga dëkk mel ni Gorée boo ko ci Sénégal yow léegi bu dee Gorée nga dëkk yow Gorée nga résidé war a ñëw Dakar amul benn taxe booy fay waaw xanaa Gorée nag ñooñu moom lii tuddee moo ko arnaque lii sàcc la boo xamante ni mi ngi jógee ci suñu poos di dugg ci poosu Augustin Senghor parce que lii lu ñu war a auditer la depuis Gorée di nekk Gorée war nga dërëm ba léegi lii moo fa am te lii sàcc la sàcc bokk na si li war a jubbanti parce que mënoo dëkk Sénégal di dem benn commune ci Sénégal ñu ne boo fay dugg da nga war a fay pour dugg ci commune bi te ngay sénégalais bu fekkoon étranger sax lañ ko defee étranger yi kese mais biir Sénégal donc Augustin Senghor président fédération de foot bu Sénégal war nañoo wax téeméer yi fan la koy def fan lay dugg ci poosam wala ci poosu mairie bi ndax yoon la man mi ngi mel ni ma jóge fii di dem Pikine Ouest ñu ne ma boo dugg Pikine Ouest non da ngay fay lii noonu la téeméer da ngay rang bu gudd pour jënd ko soo ko jëndee ba pare ñun la léegi da ngay rangaat beneen rang pour dem jënd billet Saloum nga jóge foofu rang ñëwaat rang ba jënd billet Saloum après ñëwaat rangaat pour dem salle d'attente bi pour xaar Saloum bi mais bii façon liggéey mu ne ban façon liggéey ba pare gis ngeen ni mu tëjee nii dana jaay 30 minutes toog 30 minutes nit ñaa ngi taxaw ci naaj bi ñoom ñu ngi ci ay bureau climatisé nit ñi toog ci naaj bi de 9h à 16h nit ñaa ngi toog ci naaj bi ñaq yi di wow da ngay ñaq ba wow ñaqaat ba wow te pour man lépp dañ ko war a digitaliser plateforme boo xamante ni vente en ligne la parce que rang ci boppam moo xewi imagine man sama rendez-vous démb amul ñaari ñi ma war a àndal dañoo mujjee wàññeeku demuñu 9h ba 16h mënuñu dem ndax lan rang ñiy jaay nit ñaa ngi taxaw ci naaj bi de au lieu que ñu yërëm leen sax jéem leen a jaay ñu dem taxaw ci kër gi mais dañuy jaay 30 minutes tëj 30 minutes jaay 30 minutes tëj 30 minutes nekk ci bureau climatisé yi nit ñi toog ci naaj bi ndax loolu yoon la ndax lii am port nii yoon la démb ñi ñibbi laa la wax ñi ñibbi ñoo ëpp fuuf ñi dem 9h ba 16h nit ñi yaa ngi ñibbi ba pare li ci gën a garaaw mooy lii ma ni ndaw si dellu ma sama billet bi parce que comme demuma sama rendez-vous yàqu na lii benn téeméer lañ ko jël ñett lañ léegi dama bëgg ngeen delloo lii ndaw si duñ ko laal yow terre bii nga xamante ni terre bi état central moo ko géré sa billet fii ak expiré wul heure boo demee mën nga koo changé delloo ko jox ko sa xaalis terre bi nga xamante ni état central moo ko géré wala lii Augustin Senghor moo ko géré parce que ci commune bi lay dugg te moom moo fay maire léegi ñu ne ñoom bi ñu ko delloo quoi léegi man demuma ba pare perte sama ñetti téeméer demuma perte sama 1500 yoo xamante ni jënd naa ko léegi taxi yi nii lii dina dugg ci commune bi te man dugguma Gorée donc maa ngi ciy woo le président de la république di ci woo PM Ousmane Sonko di ci woo Waly Diouf Bodian parce que rang dafa xewi Waly Diouf bu gisee vidéo bii na xam ne rang dafa xewi
parce que ñi ñëwoon démb jóge extérieur fu ne lañ jóge ci àdduna bi ay touriste ñëw war a dem Gorée mënuñoo dem ndax rang bu gudd te tii war na mën a am benn plateforme boo xamante ni sa kër ngay toog nga jënd billet nga xam da nga ñu escadère la nga dugg dem du am rang. imagine 9h ba 16h nga nekk ci rang bi te bëggoo dem kenn di taxaw sa rang da ngay obligé taxaw ci rang par force parce que bëgg ngaa dem. lii lu ñu war a jubbanti la lii lu ñu war a jubbanti la maa ngi ciy woo Waly Diouf Bodiang nag balaa moo yàgg parce que démb ña fa ñëw ñëpp xol bu jeex lañ fa jëlee xol bu jeex ba pare ñi bëggoon a delloo seen ticket ñëpp gars yi dañ leen amul remboursé. Augustin Senghor delloo nit ñi seen xaalis man moom fu ñu dagee di ma fay sama ñett téeméer xaw ma yan ñett téeméer mooy rëcc mais barki alxuraanu karim Augustin Senghor ñëwuma sa commune ba pare ngeen jël sama xaalis fu ma la teg bët di ma fay sama ñett téeméer billaahi wallaahi tallaahi ñu ngi noddu jërë ngeen jëf.